يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga amee vidéo yi te partagé ko. mbokk yi maa ngi leen di jot ci kàddu bi sëriñ baa ngi leen di nuyu di nu ndokkeel waa réew mi ak mboolem fu ab jullit nekk di ñaan suñu borom jaamu yàlla gi nga xam ne ci la ñu nekk tey yàlla na ko suñu borom nangu te làqal na ko fa ñu ko soxlaa ba jox na ko muy bis boo xam ne nag xew-xew bi ci amoon deesul dañ mukk di ko fàttali muy xew-xew bu am diggante suñu borom tabaraka wa taala ak ab jaamam boobu di sayidina ibrahima alayhi salaam mi yàlla wax sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko thumma awxayna ilayka an ittabi' millata ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin muy jëmm joo xam ne ku bàyyi woon yàlla ak boppam la mu mel ne nag saa bu ñëwee dees na ca jàng ana nu jaam bi di dunde digganteem ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam loolu su ñu demee ci alxuraan yi Seydina Muhammad indi danañ ko ci fekk bu ñu demee ci suuratul Anfaal ma ngi ña ngi cay fekk muy wax ne fattaqullah loolu la ñu séq ak yàlla nit ñi loolu lañ séq ak yàlla baal ko xel di ko wattandiku ci ay tereem di sàkku ngërëm ci ay digaleem ba loola weesoo itam ni ñuy dunde ak nit ñi mu daf ko ca leeral bu baax ne wa aslihu zaata baynikum seeni diggante it nay ratax fu ngeen dégg diggante bu xaw a am ñagas tuuti na ngeen ca dox ba mel na war a mel yaar yooyu mooy am nag nit ki soog a teg tànkam ci tàmbalee jëfe ndigal suñu borom fattaqullah wa aslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin bu fekkee bëgg ngeen ñu leen wooye ay jullit jéego boobu bi ngeen di jëkk a sëqi teg ca ba ca topp muy baal xel yàlla moytu ko ci ay tereem sàkk ndigalam ci ay sàkk ngërëmam ci ndigalam mu mel ne dañ ko ne jullit dëgg-dëgg mooy kan mooy mu ne innamal alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun loolu moo feeñ lool ci jëfi Seydina Ibrahima ji nga xam ne moom la ñuy dundal tey bu dee ci suñu diggante ak nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat sëkk lu dul dafa bëggal bokki jullitam ak ñim bokkal réew mi lim bëggal boppam laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi misaal na ko ci suñu jëmm yi nga xam ne ci la ñuy doxe mu ne diggante jullit ak moroom ja ci bëggante ak yërëmante ak ñeewantante na xool aw yaramam dana xam ne yaram bi su bëñ dee metti benn cër dutu yëngu ngir jàppale ko ci metti tam woowee su tànk dee metti noona su loxo dee metti noona su ay gët di metti noona muy fi muy waxee ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasad ida staka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasad bissahari walxumma loolu nag ci suñ jamono mën naa gën a yaatu mooy képp koo xam ne da ngeen a séq lu ngeen mën a gudd séddoo ngeen jàppe ko jenn jëmm yor wenn yaram lu cay metti rek metti ci ñëpp lépp lu nit yëkkati it tamit lu mu war a yëkkati lu diine nangu ak taalibe nangu ko it ñëpp ànd ci ak moom waaye ni ñuy boole dund suñu diggante ak suñu borom li war ci suñu diggante ak moom ak li war ci suñu diggante ak nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk na ko ci benn xadis boo xam ne dañu koo laaj ya rasulallah alayka sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee yàlla dana ma gën a bëgg nit ñi gën ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay bàyyi àdduna bañ caa am soxla lu dul diir bi nga fiy nekk xamoo kañ lay doon lu mu néew néew nga fexe ba teg sa tànk ci ndigal suñu borom su boobaa yàlla dana la bëgg
waaye it nit ñi it soo bëggee ñu bëgg la da nga leen di bàyyee lañ yor te loo am nga woo leen bokk ko ak ñoom ya rasulallahi jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam an Sa'd as-Sa'idi fa qaala ya rasulallahi dullani ala amalin ida amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnas fa qaala idhab fi dunya yuhibbuka allah wasad fi ma inda allah yuhibbuka nnas waaye loolu bu ñu ko gënee tënk mu gàtt sëriñ bi nee na nañu settantal bu baax a baax xadis bi may bëgg a jàngate yóbbaale ko kenn ku nekk di ko nafaraka nafaraat jële nañ ci ku ñuy wax abi mas'ud uqbat ibn amr al ansari al badri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi fi jëkkoon a jaar gaa yaa ngi fàttaliku ci ñoom genn kàddu goo xam ne jamono ju ne day mën a dox kàddu ga mooy nit ki su amul kersa lu ko soob na def inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma shi loolu nag suñ ko jàngatee ci jamono ji ñu toll danañu gis ne ay waxante saa su ne day jóg ku ne di wax moroomam di ko wàññil ay weex-weexam ak ñuul ñuulam waaye suñ delloo ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu tënku ci kersa duñu wax kenn dara te ku ñu waxee duñ ko gestu ba di ko delloo lam ñu wax sëriñ bi ne nañ ko baal xel bu baax a baax te yóbbuloo ko yonent bi daal nee na koo xam ne kersa jeex na ci moom lu ko neex na def yàlla nu ci yàlla musal sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala jaamu yàlla gii ñu ci def tey mu nangu ko bu ko nangoo na ko ful te lu mu wax dana ko def inna la nudiu ajra man ahsana amala dencal nu ko te dañ bañ cee gis suñu bopp ba bañ koy soxla di ndokkeel ñëpp tey balu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp di ñaan sëriñ bi nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ak ñeneen ci digg bi ak ñeneen ci ginnaaw ñëpp ak ñu topp ci ñoom ak ñañ topp yàlla may leen fan yu gudd te dëgëral seeni taxawaay di ñaan yàlla it suñu moroomi jaam yi nga xam ne ñoo fi bokkoon ak ñoom nekk daaw te fekk wuñ ko ren yàlla leen yàlla yërëm sëriñ bi it nee na mi ngi leen di jaale bu baax a baax a baax kenn ci njaboot gi nga xam ne ku amoon taxawaale ci dëkk bi te bàyyi koo fi fan yi rek mi ngi ñaan ñëpp ñaanal ko kàddu yooyu sëriñ bi waxoon ne nañu ko jottali lu ci neex a dégg daal wala mu yomb a jàpp maa ko nettale nam ma ko waxe woon lu ca mel ne nit ci man mii la di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyil na ko fi mu yàgg taxaw taxawaayam bi mi taxaw asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma amin amin Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp ci tabbik weeru rajab nag buñ ci duggee fàttaliku gi ci gën a am ciwtaan ci àdduna bi mooy guddi gi yàlla wooye woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye la jox guddi ga solo sa mooy la ko fa yàlla jox mu ëndaale ko ab sërica tukki dana am solo lool waaye mi ngi gën a amee solo ca la ka tukki woon ëndaale ka tukki woon nag la mu ëndaale lu jullit bi war di seetluwaat la ba xam sëricaam boobee ka tukki woon indi jox ko te fonk ko lool ndax lam ca daj sori waayu tukki ba ak njàng mu bari ma am ci tukki ba war nay jàngat saa su nekk ananum def ak sërica boobee ba ëllëg si biir su ko borom sërica ba xoolee xool lam ko dénkoon xool ba xam num def ak moom bokk yi ku nekk mën naa
xool aw doxinam digganteem ak jaamu yàlla am léeg-léeg am xelam man caa dal ndax lañ ko santoon def na ko wala lañ ko santoon defu ko yàlla noonu ci yàlla musal sëriñ boobu nag moo ma taxaw tuuti bokk yi sëriñ boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon ci weeru rajab juróomi yoon dana ko nuyu jaam bi bu dee ab jullit la bum ne dégguma ko ñaata yoon la ñuy dégg hayya ala salaati hayya ala falaa su dee fajar suba ñu dolli ca as-salaatu xayrun min an-nawm li tax ñu ne as-salaatu xayrun min an-nawm waroom xam-xam yépp yi yëngu ci wérug nit nee nañ lii dundal nit ci la bokk ñàkk a mën a nelaw am na ñuy dem di ko seetlu ji lu tee mu mën a nelaw kon loolu luy dundal yaram bi dong la waaye as-salaatu ci boppam nag moom mooy dundal ak ruux mii dund nit ki dund ku amatut ak ruux aw turam day soppi ko ñi naan ab néew la ñi naan ko wàccub liggéey la ñi naan ko gaañu la ñi naan ko noppalu ko nag moo ci gën a am solo bokk yi ana ku fii bàyyi ko ñu ne noppalu nag mooy koo xam ne sàmmante woon na lool ak sëriñ bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci boppam moo wax ne li ñuy jëkk a laaj nit ki bu duggee ci bàmmeelam laata yowmal qiyaama nu mu def ak julli su ca góorgóorloo lam man yeke des yépp ma des na ko bañ a seet ndax bokk yi koo xam ne juróomi yoon la lay nuyu ci diggante guddi gi ak bëccëg bi te ñoom ñëpp seeni waxtu ñoo tegaloo xanaa diggante suba ak tisbaar moo ci am diggante boo xam ne mu ne sut na wax ne subaa ko moom wala tisbaar ko moom waaye bu tisbaar xasee ba jot ba suba di jotaat waxtu yi ci des yépp ñoo taqaloo tisbaar fa mu tàmbalee fa mu yam fa takkusaan tàmbalee fa takkusaan yam fa la timis tàmbalee fa timis yam fa la gee tàmbalee fa gee yam fa la jullit suba tàmbalee kon lu lay nuyu bis bu set juróomi yoon soo day naagalee wala nga fàttali ko sàggante mënut a weesu lool yàlla duñ ci yàlla musal amut jamono yu ñu naan jamono yi lay war amut xew wu ñuy woote woo xam ne dañ ko ciy gën a fonk amul it nangami at ku ko julli mën naa retraité amut it bis sàngam lañ ci gën a taamu wala waxtu sàngam lañ ci gën a taamu déedéet guddi gi ak bëccëg bi bu dee bëccëg bi ñi xamutoon tisbaar ak takkusaan ci la nekk bu dee guddi nga xam ne lëndëm na timis gee ak suba waaye sëñ bi diggante yooyu nit a ngi fi toggoo loo xam ne jullee ko gën a noppale moo ko gën a wóor moo ko ëpp bu yool bu amutub yool it mooy ndigalul yàlla lim séq ak noonu te bu nu yàlla digalu teleetuñu am na leneen lu ñu tudd la bokkut ak ay jaamam yi ko gëm julli moom nag bokk yi ku ne ab julli la di mukallaf moo xam góor la wala jigéen la jigéen daal moom julli day taxaw nekku dana dégg muy woote waaye su ko waxee lam nekk mu xam ne moom wàcc na ko kero muy fi jigéen di toll wala mu am doom ji yees ba am nangami fan yi ñuy jàngale kooku daal moom julli dana ko may dem ci ñeneen ñi waaye bokk yi ak daw yaram koo xam ne juróomi yoon la lay woo guddeeg bëccëg soo ko wuy wut mu dem ci keneen kookee moom yàlla na doon nuun rek ñu di ko nangu ba faw ku am alal ak ku amut alal ñépp dana leen woo taxaw gàllu ko seen loos ba bañ koy faxas mu wadd ñu dem ci keneen ku wér ak ku wéri di la yamale góor ak jigéen lu dul jigéen jooju ma wax kuy tukki ak ku tukkiwut moo xam jàmm am wala ab safaana am bokk yi genn julli lañ gis ci alxuraan goo xam ne yàlla détaillé na ko te li muy détaillé bariwul mën nay tere waaye li muy dig li mu ko détaillé bariwul ba mu des julli goo xam ne fitna daa am ñi naan julli wàcc nanu wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalata faltaqum taifatun minhum maak wal yaxudu aslihatahum ba aaya ba àgg ma ngi ko tëji ci inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta kon amut fu nit di toll foo xam ne julli da koy wàcc xanaa bu ay bokkam amatut ci moom yaakaar
sëriñ bi bind na ci ab téeréem bu ñuy wax al jawharun nafis saa su nañu fàttaliku daf caa def fasl boo xam ne daf ne bunt bii mu kàllaf mu ne war na koo jàng mu kàllaf néewut murit war na koo jàng néewut keneen war na ko jàng mu kàllaf la wax rek mi lislaam gàllu ci loosam daal ne li bunt bi di jàngale mooy ku dem ba wéradi ba génnatul ab néegam bu ko julli jabee bu ko julli wooyee nu mu koy wuyoo lim na fa juróom-yaari yëf yoo xam ne yent yi ma munta ñàkk ci ak julli ku def ba ko gën a féete suuf julli nga yàqu na benn mooy mu taxaw teem bu fekkee mi ngi julli jàng la mi jàngru ko jógaat taxawaat boobu julli ngay àgg su ko mënut te mën a wéeru fenn taxagut ñu ne ko toogal de waaye dañ naa ko boo mënee taxaw te mën a wéeru nga taxaw te wéeru muy ñaar di def la nga doon def soo mënut ci yaar yooyu lenn nag ñetteel ba mooy nga toog gàpparu te bañ a wéeru ci lal bi te fekk mi ngi ne laaj garab yaa ngi ko wër ruyu baa ngi ko wër te mënu ci dara ruyu beeg soow mi ngi ko wër ñu indil ko ventilateur ba mu sës ci moom rëkk te teewul ñu di ko upp taxut julli dem de day taxaw xar ba mu def ba noppi mu door a dem su gàpparoo su mënee gàpparoo toog dojj mu ne ko ayca ku gàpparu nag day yëkkati tànkum ndeyjooram mu mel ne daa taxaw buy taaya door a banque tànk bi su fekkee mënut a toog dojj mu ne ko wéerul ci lal bi bokk te def ko ni ñu koy defe su fekkee mënu ko mën nga tëdd ndeyjoor mu ne waaw mu ne ko tëdd wetu ndeyjoor te ba bi jublu xibla ni am néew di tëdd ni ñu tëdd lam néew ci bàmmeelam su fekkee mënu ndeyjoor te man ci wetu càmmooy gu ñu ne ko defal noonu noo ko defee baax na su fekkee mënu ko nag mu ne ko mën ngaa jaaxaan mu ne waaw mu ne ko defal jaaxaanal kon tey junj rek bokk yi xanaa kon kii ay bokk amatuñ ci moom yaakaar ku dem ba jaaxaan dong la man taxut julli dem ne ko banaa la kon li fekk nit kaa ngi noyyi lu mu mën a nekk jullee nga taxaw di ko xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu julli jotee te julleegul julli rek mooy dara am xelam ju'ilat qurratu ayni fi salaat jullit yi dëgg it lu ñuy mën a wax lu jotaay ba xumb buñ téyee julli gi da nga gis ñi nga xam ne seen xol a ngi dund ñu ne rocceet dem waaj def la ñuy def ci biir dellu siwaat toog ni ñëpp waaye fekk defuñ ko seenum xel du dal kon boog bu nekkee ci rajab nga xam ne xew-xew bi ci gën a rëy yi ci am yëpp da koo dab rek waaye boobu mooy jiitu yëpp mooy yonent bi la yàlla woowoon jox ko julli mu ëndaale ko wan ko fa yu bari yoo xam ne ëllëg si biir yàlla xam lu mu ci jublu woon waaye daf ko wan mujjug ñu baree bari fa ñuy mujj waaye jox ko julli ne ko ku jaar fii yàlla mën na ko musal inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy bu lislaam dee ab néeg mooy tataja dal ba wala mbaar ma ca kaw la ñuy teg ca kaw bal gànd yaag sàkket wa ñuy teg ca kaw bu lislaam dee mbaar julli mooy jën ya ko yanu bu dee tabax mooy keno ya poto yi kon ku bëgg a xam gëmam yàlla fu mu toll mën na koo xam ci boppam na xool lu ko julli jaral waaye bokk yi lu yéemee ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko waxoon génn góor goo xam ne gët ya neexutoon daawut gis ci julli jumaa la ko waxoon waaye julli rek la ca bëgg a wane ak amam solo ndax kuy julli ji jumaa te du julli waxtu yu juróom it tegale ba jiitu mooy jub ya ca topp dara caa jub dara caa tege góor goo xam ne gis bi neexut dawut gis dara moo ne yonent bi fi mu dëkk ak jàkka ja jumaa ja daa soree tuuti diggam ak dëkk bi am na xur wu fi ne woo xam ne gis nañ fi ba tàyyi ndogment yi te amul ko ko moom mat ndax mën naa toog ci kër gi jullee fa yonent bi ne ko mukk déedéet làmbutul ba àgg loolu daal ci yoon nga xam ne lu baax nga doon wuti ndigalul suñu borom nga nekkoon dal na la ci diggante
xanaa suñ ko doon may kenn may ko kooku koo xam ne gis bi neexul du gis ku ñëw mu ne kooku ku mu xàmmeewut waa këram xàmmeewut couleur musta gis jant bi musta gis ker li muy xemmee ker ak naaj mooy tàng na ak sedd na kepp ni yonent bi diggam ak jàkka ja ab diggante la boo xam ne diggante fa dëkk jumaa ja nekk ak fi mu dëkk moom aw xura ngi fi wow dog nañ fi tànkub gaynde wala tànkub bukki wala tànkub segg ba tey digg seeni ko sab xanaa mën naa jullee këram yonent bi nekkul mukk bu mu am mukk moom la muy dàq duutu am del ñëw na nga ko mane soo desee ci diggante bi xam ne des nga ci ndigalu suñu borom kon kuy waxtaanee weeru rajab war na ko cay boole waale fàttali ko waale ko ndax nit ñi lu ñu miin fàtte ko dutu leen saf waaye bokk yi da addunaay neex rek waaye ñëpp a gëm ne danañ dee te ku dee fa la jafe-jafe yi tàmbali wala xéewal ga tàmbali fa yonent bi moo ne li ñuy jëkk a seet ci jàmm bi mooy ay julleem su baaxee yàllaay natt waaye am na ay charte yuy tax yu fiq di jàng la yoo xam ne dinaan wér na laab na moom ci boppam ay yéreem laab taxaw na fu laab jublu na xibla julli na ba sëlmal yàlla des ca te kat lu ko waay gën a def di ko gën a nangu ndax day ne ci xel mi moom la sëñ bi jàngale ci masaalik ne léeg-léeg nit jóg ci ak jaamu yàlla seytaane gemb ne ko tee ngaa xaar mu tëg ko di ko def mu ne ko gaawal mu tëg ko di ko def mu ne ko tee nga ko wan nit ñi ba ñu xam ne yow yaa fi dàq julli waaye lu mën a am moo gën fuuf bañ ko def ndax li ñuy jëkk laaj ci bàmmeel mi ngi mel ne passeport ak lay na lañ koy tamponné ci biir bari na ñoom jaral na leen lu nekk ñaan lu jeeg dem ci mooma nag ku ci nekk defal ko la mu koy defal ndax lan bëgg a dem àgg ci jàmm xamu day dem dee xamu day dem am xamu day dem ñàkk waaye dem gi la bëgg te wóor na ko ne mënut a ñàkk jaar fii dem lay leeral aw yoonam lu ko mën a lu mën a am na dugg kon boog gannaaw jaral nañu ko jaral nañu teel a yeewu ndax randiwu yi waxtu woo xam ne bii xamuñ waxtu wa ñu noddu suba sax noddu gu jëkk am na ñooñu xamuñ waxtu wa ñu koy nodd waaye bu ñu amee randiwu jaral na leen bu ñuy noddu sax mu fekk leen ca yoon wa ñuy dem ndax bañ a tardé randiwu ba te randiwu bi nga xam ne kenn du ko tardé ñëpp koy daje ji ba mel ci jiitu yonent bi nee na ci lañuy julli la ñuy jëkk a seet te Sëriñ Tuubaa nee na bari na ñooñ tey boo leen woowoon looloo gën a bëgg del si woon adduna la ñuy wax moo ko bind ci Masaalikul Jinaan wa arghabul ashyaa lil amwaati amwaat na génnewu ci kenn du góor du jigéen du mag du ndaw du borom alal la ku amul alal du kenn raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfauhum in qafalu duñ la gis kii wala gis kaa waaye del si woon adduna dong la ñëpp di laaj di ko ñaan yàlla moom la alquran di wax ne xata ida jaa waxee alquran la suñ bi doon la suñ Tuubaa doon tekk xata ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuun del si waat mënta am solo gu julli am solo nag ak la muy liggéey ci diggante jullit yi moo waral jàkka yi boo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggee Madina lam njëkk a def mooy fu muy tabax jàkka foo xam ne duutu doon yëfi keneen ku dut jàkka ak yàlla mi ko santaane su doon loolu la jëlatut ñi tabaxi jàkka ak jumaa ak a noddu bu fekkonte ne ku mu neex bàyyi saa su nañ joxe ci misaal bokk yi nañ xool kii noddi noddu gu jëkk fa muy jóge ak kàddoom nga muy yëkkati te bari na ñooñ te suñuy maam su jant bi masaan so buñ lee woo duñ jaar ci saw tur dañu naan guddi nangam jaar ci saw sant guddi ndaw mu xam ne moom la ñuy wax mu wuyu xawma lu ñu ko daan bañ waaye ñi mu wuyu woon tudd tur nit guddi ñoom ña ko daan wax it dañuy fab kook dëpp seen gémmiñ ba ku leen dégg mën nga leen a mën a xàmmee waaye kañ ñuy woo danañ xam ne moom la ñuy woo sakkantuma nag koo xam ne jël rajo bi moom noddu ca kaw ñëpp ne lew mu jóg dem bokk yi noddu googu ak daw yaram
bàyyi na ay nalawam jàpp ci ndox mu sedd mi xamul dana jommi xamul danañ ko fëkk xamul danañ ko agressé waaye yàlla jar na ko de ndax awwalu ma yuxaasabu bii al abdu yawma alqiyamati alsalaatu kon ñiy dégg la ñuy waxal nañ dégg te fas ko yéene sàmm la alquran waxoon yonent bi qul il xaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waaye nag fa man shaa fal yumin yàlla nañu ci yàlla boole ndax kat wa man shaa fal yakfur lam ca teg gënalul kenn yàlla nañu ci yàlla musal kon ab julit du tànnal boppam yàllaa koy tànnal la ko yàlla tànnal na ca mooy xanaa kay di séentu lu mu ko cay dollil moo ne woon ci alquran wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim bu yàlla ne jaarle ko ci làmmiñ yonent bi julit bi dégg amatul sañ-sañ ci def wala bàyyi def rek bu dee lu muy digle la bàyyi bu dee lu muy bàyyi la yal na nu yàlla may ñu mën a màng yiw yi nekk ci weeru rajab yëpp ak shaaban ak ramadan te yàlla may nu fekkewaat ko déwén tam ànd ko wér ak tal te yàlla boole ñu jéggal ñu suñuy bakkaar te xeer ñu ci ay ndigalam te musul ci seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin ay mbokk yi ay xeetu produit yu bees tax yu ànd ak qualité ndekete yow Digital Store moo mën ci xarala yu bees yi dernier cri lii ci ay gamme informatique yu muy indi ay iPhone ay PlayStation ay Crosscall ay MacBook ay xeetu imprimante yu amul fenn ay produits consommables ay cartouches ay ordinateur portable ak fixe ci Digital Store daw leen gaaw ci sunu showroom yi nekk ci Bourguiba ak Soumbédioune fii ci corniche bi lii ci neexati mooy sunu matériel dafa ànd ak garantie bu leen neexee it ngeen def seen commande en ligne ci www.digitalstore.sn Digital Store mi ngi ci Facebook LinkedIn Instagram Digital Store restez digital. asalaamaaleykum mbokk yi man la Mister TQG su nawet bi jubsee xel yëpp dem si terrasse bi set tey nag dinaa tontu si benn laaj ana lan moo mën a aar seen tabax si ndoxu taw bi déedéet duma leen tontu dem leen koy won topp leen. damay tàmbalee jël sama bac en bois def si trou yu bari comme ni ngeen ko gisee su ma paree dama si sotti ndox ngeen gis ni muy senne li si topp mooy jël sama Colorflex di peinture d'étanchéité bu Colorado diw ko si biir bac bi ba mu fat su ko defee ndox mi du am fu muy jaar bay senn ma xaar tuuti bàyyi peinture Colorflex bi jàpp bu baax maanaam ba mu wow ci diiru 6 ba 8 heures de temps léegi dañuy dellu sotti wat ci ndox bu bari xool lum ñu jox ñoo ko gisandoo bi la yoon sennul bant bi sax tooyul mbokk yi lii du luxus du ay naxe nii la Colorflex bu Colorado di def ci seeni terrasse. kon mbokk yi ñoo ko gisandoo ak seen peinture Colorflex dara dootul senn moo baax ci seen terrasse ci diggante ñaari bâtiment teg ci dafay aar seen tabax. Colorflex, peinture d'étanchéité et de protection pour vos façades, terrasses et tuiles. Disponible chez TQG, Touba Quincaillerie Générale. TQG, Cité Cœur Damel Extension, rond-point 26, Parcelles Assainies. Représentant exclusif de la marque Colorado. Disponible partout au Sénégal. Téléphone 33 879 28 28. boo leen bëggee am mboolem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV da ngeen di bés fu ñu bind abonné bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi fi bàyyi